bismillah noo ngi siyaat ñëpp tey wormaal ñëpp tey baalu ñëpp ak di leen baal ci weeru màgg mi muy weeru koor nag farata la comme ni ko alquran waxee yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun farataal nañ ci yéen koor comme niñ ko farataale woon ci ñi leen jiitu ndax lee ngeen ragal yàlla moom koor nag li muy rëy la ci ëpp solo doomu aadama bi war koo jàpp mooy farata ya nag bariwut ñaar rekk la te neex naa takk Sëriñ Tuubaa indi na ko ci tasawudu sixaar bi ci jiitu mooy yéene ana nan lañ koy defee mukallaf mi mën na koo defee ci ñaari anam yi bi ci jiitu mooy buñ ñee weer wi feeñ na ñu ne suba la ñuy mu teewlu ci guddi gi ne fas na maa yéenee woor weer wépp li fekk ooma ngànt ni ki soxna yi gis règle wala ko tawat wala bu fekkee deful loolu sag guddi mu ne fas na maa yéenee woor suba loolu nag lu mënta ñàkk la farata la ñaareel ba nag mooy lépp loo xamee ne day dog koor mu bàyyi ko ci bi fajar gi xaree ba ni jant bi sowee moo xam loolu jëf la wala lekk wala lu jëm ci mel noonu moo tax sëriñ bi wax ci tasawudu sixaar ne siyaamuna lahu faridataani bila ziyadatin wala nuqsaani niyatuna wa kafuna an muftiraat li wajhi baaqin mutqimin bi tayibaat yal nañu yàlla nangul te jéggal ñu ci jéggal leen barkeb borom Tuuba